ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen chaîne bii di Leader TV di wax ne bu leen fàtte abonné tey nekk ñaar fukki fan ak ñeent si weeru août ci atum 2022 ñu ñëw ak yéen ci revue de presse nag ñu ngi si njëkk stade moom mu nga fësal sunu gaynde yi nga xam ni daanaka seen club yooyee ñu nekk ñoom sunu gaynde yi dara doxagul si ñoom gannaaw bi nga xamee ni seen club yooyee dañu bëgg a tàqalikook sunu gaynde yi ku si mel ne Abdou Diallo ak kookee di Nampalys Mendy ak Idrissa Gana Gueye ak Bamba Dieng mii ñoom nag journal bi mi ngi ñuy xamal ni ñoom ñii gannaaw bi nga xamee ni seen club yi daanaka dañ leen fàtte seen banc de touche ñoom ñi kenn titulaire ci benn match ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Jurgen Klopp moomee nga xam ne mooy tàggat waa Liverpool moom Jurgen Klopp gannaaw bi nga xamee ni crise boobee nga xam ni moo dal équipe bii di Liverpool sa Premier League ba nekk foofee sa Angleterre sa championnat ba moom Liverpool gi amagul benn ndam si boobule championnat ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk club yooyee nga xam ni UEFA dañ leen sanctionné si ñàkk respecté bi ñu respecté wul fair play ku si mel ne Olympique de Marseille ak Paris Saint-Germain ak kookee di Barcelone. Naaw stade dañuy jubali yéene kaay bu groupe Futurs Médias ñu gën ko xam si record moom record nag ma nga fësal Sadio Mané mi sa xat yu njëkkee moom journal bi mi ngi ñuy xamal ni kii di Sadio Mané jóge bi nga xam ne jóge na ko si club boobee di Liverpool loolu moo feeñ si club bii di Liverpool moo tax Liverpool amagul benn victoire sa Premier League ba nekk foofee sa Angleterre ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk ay kàddu Gris Bordeaux muy xamle moom Gris Bordeaux titre de Fass muy xam ne naan man ñaanuma leen pour ngeen def ma titre de Fass yéen waa Fass yéen a xool ba mu neex leen ngeen def ma titre de Fass ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk l'international sénégalais boobee di Diao Baldé Keita moom Diao Baldé Keita mii ginnaaw bi nga xam ne amagul woon benn club moom Diao Baldé Keita mii nag yaakaar mën na am ci moom gannaaw bi nga xamee ni am na club bu nekk Égypte googee di Al Ahli nekk foofee sa Caire moom Diao Baldé Keita ñoo ngi ko fay xaar si àjjuma ji ñu jëm. record dañuy jubali réew mi quotidien nag moom ma nga fësal sa xatu njëkkee club bii di Liverpool moom journal bi nag mi ngi ñuy xamal ni ginnaaw Sadio Mané jóge bi nga xam ne jóge na ko si club boobee di Liverpool moo jural Liverpool vide bi nga xam ni club bii di Liverpool si la toll boobule vide nag moo indi Liverpool crise bii nga xam ne Liverpool amagul benn victoire sa Premier League ba nekk foofee sa Angleterre ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk sponsor boobu nga xam ne mooy Puma mii nag mooy sponsor yi suñu équipe nationale football bii mooy Puma mii nag gannaaw bi nga xamee ne wane na mooy yi nga xam ne équipe nationale bu Sénégal bii buy génn di football yooyu mooy moom lay footballé ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk l'international sénégalais boobee di Ballo Touré moom Ballo Touré gannaaw bi nga xam ne saison bii ñu génn ma nga AC Milan moom Ballo Touré nag club boobee di Galatasaray nekk foofee sa Turquie dafa bëgg l'international sénégalais bii di Ballo Touré. naaw biir réew mi dañuy jubali bitim réew ak journal bi ñuy wax Mundo Deportivo moom journal bi nag ma nga fësal match amical bi nga xam ne ñëpp ñoo ngi koy xaar foofee sa Barcelone sa Camp Nou équipe bii di FC Barcelone war si jàkkaarloo équipe boobee di Manchester City tey jii la bu 19h30 jotee si heure locale bi ñaari star yi nag ñoo ngi leen siy xaar kookee di Lewandowski nekk FC Barcelone ak kookee di Haaland nekk Manchester City ak ñaari entraîneur yooyee nga xam ne Xavi mii nga xam ni mooy tàggat waa FC Barcelone ak Pep Guardiola moomee nga xam ni mooy tàggat waa Manchester City tey nag lii nañ leen indiloon si ay revue de presse di leen jaajëfal ba beneen ak yeneeni revue de presse jaa ngeen jëf